bi cheikh ahmad tian cheikh mohammed el mahi ibrahim niass xamne moy khadim umma di ma saw ñepp ci xaar bi ndax bo beleg yag na waye ñu ngi door ex ni taxawun fen ñu ñaan yalla dal yalla yexeñu te yol ñu sin musiba ñu wax inna lillahi wa inna ilaihi rajiun di ñaan yalla wajuram bu tedd bi cheikh ahmad tian ibrahim niass yalla nako teru ñaan yalla yalla nako baye teru yalla nako cheikh ahmad tian teru yalla nako nabi sallallahu alaihi wasallam teru yalla na fek ay jëfëm yu rafet te jëfëm ku nek xam nako moy almer yi yow xam nga ko mun xam na taxaw na ci taxaway bu reuy son na ci lool ñu ngi ñaan yalla yalla fay ko choonam fay ko ligéem ndax daf ci daan xuy di ci guddel di koy bëccëgal daf ci doolem daf ci alalam daf ci leppam ba armeri taro ni ba deug deug barabam jëm barab bobu du ko laccé barab bobu xam nako min nako ba ñu ngi ñaan yalla yalla nako yalla fay luy baye wax rek al maut la yadur man qad sa'ida bal huwa rahatun liman qad rashida de noflay la ci ki nga xamne yaakaral nañ ko taxé te la shakk na ki yaakaral nañ ko taxé ñu ngi ñaan yalla yalla nako bayam teru sayyidi walaye cheikh ahmed tian ibrahim yes yalla ko baye teru yalla ko cheikh madan teran ko sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad inshallah koku moy cheikh baye hadi kon korbeya bi mi ngi nonu fasiyene wacce ci cheikh ousman niass mi nga xamantene tay mom mo fi waral teway bi fi sayyid aliou fall ñom ñep rek ñu ngi nonu way ñu koy jale suñu baye cheikh mohammedul makki cheikh ibrahim niass diko jale suñu sappe suñu xarit cheikh mohammedul mahi ibnu cheikh mohammedul makki ibrahim niass way diko jale bu baakha baax say xaar serotu yaane na cham mi nga xamantene ni mo koy waxe waxtu ne banexu ñesen moy banexam naxaru ñesen moy naxaram kon auto baangi nonu ñoo bëgg nit ñi arrière motax ñu bëgg auto bi di ñew motax ñaa ñew leen kon mbokk internet yi mbokk téléspectateurs yi ki ñu doon xaar exina moy cheikh ousmane niass doom ci khalifa cheikh ahmed tidiane ibrahim niass dañuy daldi rek dem ci lenn ci ay cadeau papa abdou latif ñu ngi leen di ndokkel baax yaa ngi en direct ko ci tv kaddu yu gatt rek ci ndial lan lay nekk wallahi ñu ngi koy ñu ngi jalla suñu mbokk mu baax ñu ngi wax inara la way nay radio na di jalla suñu mbokk mu baax suñu dom muy ousmane ko baax ko amone ité de san ko julliton ko xamne am bi fi bopam moy li nga xamne moko taxona jog ñu ngi koy ñaan yalla da yalla ko yalla xara aljanna yalla bu mu fa fekk fi ne yalla bu mu ko fi baye di barke maulana cheikh assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi sante yalla bu baax di sédéné ousmane mi ko baax la ndax ñun ñu ngi joggé ko fara fagné alhamdullilah ousmane papa cheikh daan nako yonné ci ñun ci affaire gamu lu yago rek ñu ngi sédéné mom defal na ay wajuram papa cheikh ak yaayam ay kamil yu bëré ay jonne kamil ñun sax defaloon nañ ko ay kamil fofu noonu fara fagné kon nag mun nañ seedane ku baax a baax la yàlla na yàlla jéggal ko xareel ko jana leeral kanam war ko gannaaw si barke bañas bàyyi jàng la woon jërëjëf mbokk transpectateur Kossi TV Cheikh Mohamed Nazir yaa ngi en direct Kossi TV waaw yaa fi Ahmed Dam yaa fi utu talibe yépp ci àdduna bi yëpp na am na ngërmande ak baayam ak yaayam na soxnaam yi ak njabootam gi yëpp gërëm nañ ko ci ite bum leen tiyee woon te lépp lu ñuy wax yow mii yaa ñu ko gën a xam ñu ngi gërëm imaam bu xaj mi si abal na nit fii ñu ngi koy gërëm tànni ñu ngi gërëm imaam nañu ngi gërëm imaam ñu ngi gërëm taalibe yi fi teew yëpp ak doomi bàyyi yëpp ak taalibe bàyyi yëpp na kaddu gi daal lépp ngi ci sa loxo
Boubacar Niesna alhamdoulillah assalamu alaykum ñi ngi jéggalu ci kaddu yi yëkati ci kanam serigne nañu ngi jéggalu ci kaddu yi ñuy yëkati ci kanam serigne bi ñu téggine ñi téw ñi wax ci sen kanam né du téggine serigne bi téw ñuy wax ci sen kanam waye ci ndigal nak lañuy waxé waye nak ci ndigalam lañuy waxé nañu gi sant yalla bu baax ci ndogalam alhamdullilah digeramit ay hatem di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ñaan yalla yalla ñu yalla yool ci suñ musiba ya rabbi yalla ñu yalla hutalal lu gën li ñu ñak ne seen rek ju baax ji ñuy tagot na mbax rek lañu xam ci mom gannaaw bu mu ci doon ñu jox ko tour biñ ko wara jox gannaaw bi mu gëne Cheikh Adina ñu jox ko tour biñ ko wara jox tuddé ko bay Ousmane Fatimi mu dal jang ñu dalal ko jang mu jota dal jang ñu dalal ko jang sako la sank xam xam dem sako ji xam xam mu jota sako xam xam dem sako ji xam xam sako ne ko ci Mauritanie sako ne ko ci Qahira sakuna kam kam ci Mauritanie sakuna ko ci Khaira amna ci hit ay diplome yu mag amna ci hit ay diplome yu mag fi la juddo way Nigeria la yaro fi la juddo way Nigeria la yaro ci goro serigne biñ doon wax ci goro serigne biñ doon wax ba waru fofu la nekkon gorom biñ doon wax uba waru fofu la nekkon gorom buñ doon wax uba waru fofu la nekkon gannaaw bi jangam moté mu ñew fi Madina gannaaw bi jangam moté mu ñew fi Madina képp ku ko xam xam na ko ci liggéey képp ku ko xam xam na ko ci liggéey mu ngi gorgolu di liggéey di daan doole mu ngi gorgolu di liggéey di daan doole fi nga xam ne natañ ko fa yobbu armée yi ñu fa nara yobbu ba armée yi ñu ko nara yobbu tay nga xam ne bay fi daawuna képp kuñ fa def nga xam ne bay fi daawuna képp ku ñu fa def yeesal bi ñu ko yeesal moom muy mooy ci loxom la jaar yeesal bi ñu yeesal armel yi moom ci loxom la jaar loolu yëpp di wane ak góorgóorloom ak liggéey bi nga xam ne moom la bëggoon ci xolam loolu yëpp di wane ak góorgóorloom ak liggéey bi nga xam ne moom la bëggoon ci xolam dëgg-dëgg damm-damm bu mag la dëgg-dëgg damm-damm bu mag la ci Nigeria ci Nigeria ci fii ci Sénégal ci fii ci Sénégal ba tax na ñu ngi leen koy jaale ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale ñëpp di seen rek di gërëm it di gërëm it mbokk yi nga xam ne ñoo bokk taxaw ko ak ñun mbokk yi nga xam ne ñoo bokk taxaw ko ak ñun fële ci Nigeria ak fii bañ ñëwee ci Sénégal fële ta Nigeria ak fii bañ ñëwee ci Sénégal cercle bi kenn desut ñoom ñëpp ñëw nañ taxaw seen taxawaay cercle bi kenn desut ñoom ñëpp ñëw nañ taxaw seen taxawaay ñi nga xamne ñoo nekk Nigeria yi ñom ñep taxaw nañ ci ndigali serigne bi def li nga xamne mom la serigne bi santane ba mëna aksi fi ci Sénégal ñi nga xamne ñoo nekk Nigeria ñom ñep taxaw nañ ci ndigali serigne bi def li nga xamne lool la serigne bi santane ba ñu aksi fi ci Sénégal ñom ñep ñi ngi leen di sant ci turu serigne bi kon ñom ñep ñu ngi leen di sant ci turu serigne bi bu ñu waxu ton waxal kon duñ wax danañ doylo waxi bay cheikh ndax mom mo fi kalifa bu xasse tew amul ben kattu bu ñu waxu ton waxal ci ndigalam kon dan nañ doylo waxi bay cheikh ndax mom moy kalifam bu xasse wax fami bi yeb wax na amatuñ fi ben kaddu way ñu koy jale ñep di sant di gërem way ñu koy jale ñep di sant di gërem ku taxaw won yaayam la nit ku taxaw won yaayam la xariti yaayam la won xariti yaayam la won yaayam daf ko bëggoon mu bëggoon yaayam yaayam daf ko bëggoon mu bëggoon yaayam tanim bëggee yaayam non la bëggee yaayam ya ca kër ga yëpp tanim bëggee woon yaayam non la bëggee woon yaayam ya ca kër ga yëpp lépp lu muy defal yaayam rek mu ngi koy defal yeneen yaayam ci des lépp lu mu doon defal yaayam mu ngi ko doon defal yeneen yaayam ya ca des am na yar ci seen diggante am na teggin am na yermane ci ñoom am na yar ci seen diggante am na teggin am na yermane ci ñoom ñu ngi ñaan yàlla yàlla ko yàlla yërëm
kon ñu ngi ñaan yalla yal nako yalla yeeram te xarfel ko aljana te dekkale ko bayam maulana cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu jegal ko ay recc reccam ay mbaxam yalla fulal ko ko lolou yalla man nako yal nako yalla def ya rabbi sa kaddu mo gëna mat bo jëlé nga gëremal ñi wa Nigeria gëremal ñi wa Sénégal wa Sark ci taxaway bi taxaw ko ko ñi sëriñ bi Boubacar ne sa kaddu mo gëna mat bo jëlé nga gëremal ko wa Nigeria yi ak ñi leen taxaw mbokk yi sëriñ bi na assalamu alaykum wa rahmatullah ne sédel ko gañu kenn rek doyna ci waye ñaar itam da fay yok dara jam bu bay cheikh waxe waxam yeb matalena doyna doyna waye dañu bëgg dara jam ëpp dañu bëgg mo am dara jaay ba mu genné adina ay mbokam yeb wax nañ ne ko baax la sëriñ bi ne loolu moo tax mu wax buuba ne na wax waaye waxi bàyyi rek doyoon na seen ñaari wax yépp li ci génne mooy lan ñu ngi tàggoog doomi Marina tey doomi ñii bàyyi ñii sëti ñii rakk ñii kooku rek mooy dem tey kenn mënut koo génnee fenn ci Medina ci deret ak lu nekk rek kii di dem tey fu mu jógee mu ngi jógee ci Cheikh Tidiane ci doomi bàyyi yu mag yi la ci doomi bàyyi am ité la ci doomi bàyyi am taxawaay taxawaay boo xam ne ku xam Cheikh Tidiane rafet lu nga taxawaayam boobu rafet lu nga taxawaay bu rafet boobu taxawaay bu rafet boobu ci la yar ay doomam yépp ba ñun ñëpp a ngi koy roy ñoom ñëpp a ngi koy roy ngir am ngir mandeem d'abord ak ngir am itam place bi nga xam ne moom la ñu war a am ci seen biir yi ay bokk place boobu yar moo koy maye place boobu maax moo koy maye place boobu samay baay ak samay maam li ma donn ci ñoom moom lay fonk moom lay dundal ci laa war a nekk xale bi tey ñuy tàggoot ci ñuy yaroo jikko jooju la loolu cheikh doon jàngale xale bi ñuy tàggoot tey ci la màggee ci la xamee li muy xam ci lay xamee jokkulante ci lay xamee jëriñ ngir yàlla jëriñu ngir yàlla loolu yëpp ci école boobu la ko jàngee école boobu kenn mënut koo dindi ci école Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ndax jikko ya fa nekk rek mooy jikko yi nga xam ne Cheikh jàngal na ko jàngale na ko bon nag su fekkee ne tey jii ñu ngi tàggoog koo xam ne ca yar booba la baxee koo kon ñu ngi tàggoot ku diis ci ñun tàggoog ku diis ci ñun tàggoog moom
waye ay jami yalla rek la ndogali yalla rek moy dox ci suñu kaw nami nami yalla rek moy dox ci suñu kaw yalla mu ne bu la nexe nga geureum bu metti ci yow jambi ngene ñun ay jam rek lañ nangu nañu geureum nañ li suñu borom def deg nañu ko ci waxi bay deg nañu ko sank ci waxi buba deg nañ ko hitam ci mbolo mi yep dajé fi mu ngi dem mbolo ma ngi ni ñew nañu di gungé sen rak sen dom sen jarbat sen lu nek gungé bi metti la ci sen xol way nangu nañ até yalla té gërem nañ ko hit yalla yalla bi nañ ñu yew ak yow ya rabbi le xalé bi ñu tago tay xalé bu sawar la won ku sawar la won ci lepp lo xamne da fay wone ngoram bu gamu jote digante turbine ba mu nga ci turbine ba di khutba di jang ay as ay qasaidam yo xamne moko way feñu way bu gëna kawé rek nga koy gis and ak yar buñu gënné fofu naka nonu jumaaji xamnañu ko jumaaji fi xamnañ ko jumaaji mu jé ci nigeria xamnañu ko xamnañ ne ko sawar la lim bëgg bëgg diinem sonu ci xam nañ ne diina joju daf ko jangal ne ko ñakkal jeriñu motax lu nekk mu ngi ci mu ngi jënd mu ngi jaay mu ngi duggulante di gennlante loolu yëpp ngir samp ne ci boppam ne man goor la yalla la yaakaar man ne yalla samay loxo gi loo ci teg rek nangu naa kon goor la ci côté boobu goor la itam ci jokkondanteem ak bokk yi kum wéetal rek dangay foog ne yow rek lay sa doom wala nga foog ne yow rek lay sa rak wala nga foog ne yow rek lay sa mag ndax ndax ni muy jëflanteeg jaami yàlla yëpp ak ni muy jëflantee ci biir mbokk gi tam baax na doomi nit ñu baax la wone na ko ci jëfam wone na ko ci jikkoom wone na ko itam ci am amam nit ku mel noonu la ñuy sàkku bu ñu ko yàlla mayee bu ñu fàtte mukk ne ndenkaan ak yàlla la waxtu wu ko yàlla bëggee jël rek moo jël li mu moom génn naa àddina dëkk bu sori dëkkam yonent bi ne na salallahu alayhi wa sallam julit fa muy deexee te du dëkkam lu dëkkam sori sori bu ñu ko suulee noonu la ba melam di yaatoo ba melam dana yaatu ba hàgg Nigeria
ngeenel la ci ngeenel yalla yi may ay jaamam yalla nak moy mayelu ko neex boole nako ci kurel gi may lolou yalla nako yalla jegal ay recc reccam yalla nako yalla xare aljana yalla nako yalla boole mu bokku ca buri ca fofu mu jëm yalla nako yalla may sax mu bokku ca ñay sédalé fofa lula yalla may fi ci hadina mom la la may rek fele ci halaqira boko xelo sam ko fi ci adina bi yalla may nako teranga ci adina domi cheikh ahmed tidiane domi cheikh ibrahim seti alhadji abdullah radiyallahu anhu domi asuli seti cheikh omar tal dare gënta kawé lolu yalla may nako ko yalla nak du maye mukk di nangoti terangam fi ci hadina jëmu jëm yalla nako gëna kawé sëriñ bi ne ñun ñëpp fi lañ jëm yalla yeex buy aksi yalla ñu may mu gën ci suñuy bëss ci suñ digënté ak yalla ci suñ digënté ak jami yalla yi yalla nañu yalla terol ya rabbi muj gu rafet muj gu yëkëte ko muj ak jaamu yalla yoy nga xamne amuñu kenn ku dut yalla xamuñ kenn ku dut yalla talaluñ kenn ku dut yalla jëmuñ ci kenn ku dut yalla ku jëm ci yalla hag nga kon foy dem mu ngi ni yalla nañu yalla nangul yalla nañu yalla barkel yeen mbokk yi yeb serign bi ne mu ngi len di geureum ci tank yi ngeen ñewé fi yalla nek ay yiw ñaal len tank yi ngeen di delo fa ngeen baye ko yalla nek ay yiw ñaal len yalla ñu ko dik yalla digam du dinde ko xam ngeen serign bi ne ñu ngi jaale suñ bop di jaale mbokk yeb ci dom ji ñuy tagot tay nonu ngeen ko xamé domi ñi la bayyi ñi la rakkin ñi la jarbaati ñi la magi ñi la nonu ngeen ko xamé kon lo rek la assalamu alaykum wa rahmatullah defar len taxaway te ngeen jublu qibla yen ñooñu ci karam ci jere ngeen jeuf mbokk téléspectateur Coach TV da ngeen kaddu yu am solo yoy nga xamantene ni en direct sur Coach TV yeen nga koy dund en direct CD Yamolaya Mamoul Akbar Imam Cheikh Tien Aliou Cissé mu ngi nonu fasiyene ko taxawé gis ngeen mu ngi nonu ci kon dañuy daldi rek daldi dem ci kanam ngeen man ko dund en direct inshallah yene yi en direct ci Coach TV ngeen man ko dundonor ak ñun mu ngi nonu ci auto bi corbia bi nga xamantene ni mom moko andi Khalifa Sahibul Faydatu Tidiane ya Cheikh Mohamedul Mahi de ngeen kaddu yi am solo yoy mu yëkëti xamna dañuy bayyi rek lén ci ay kaddu denkané ñu fassiyene wajjal taxaway bi الله أكبر
Alhamdulillah ganaw sante yalla di jul ciñu sallallahu alayhi wasallam ñi ngi wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ce Moussa ñi ngi takluko sun mbokk mu bax di domine ku bax di setine ku bax man nango wax nako domine ku bax di cheikh matadia al khalifa wati di domi ma sha Allah di domi khalifa bu bax di cheikh matadia wadi di sete ne ku ba de maulana cheikh rami sardellah wono ñi nga wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yani yalla yol su musiba yalla may nako mbax wer wi mu gene adina di wéré aj wer wi ni dafa am ñent wer yo xamne ci ñeul benel islam ba ci jamana tay gi da no arama ko ci xare tabaski deug tabaski yaangi deug am muharram ak rajab ñet wer yi do no toplanté rajab ram mo ci beru mu gene adina ma sha Allah mu nek ñu tedde ko sayyidna usman mom préparé na bopam tay bu baax ba armée yi ni mom moko defarat te wa deug yalla setti bay bu ñëk defar armée yi mom la ñu ngi ñaanal yalla yalla ko yalla yeeram yalla yalla yok leeram amna madad ci maulana cheikh ibrahim maulana cheikh ibrahim genn na adna ci london mom mu genn adna ci nigeria nga xamne fofu la liggey bi tambalé deug deug lolu yaakar bu reey la ñi mu nekk ci gudde aljuma tay moy 15 bay moy borom 15 bay la 15 rajab lu judd ci tay bañu sen la ci samedi ga ci rajab ci samedi ga la 15 mu gëna adina mom ko amna maqam maulana cheikh ibrahim tout ko non rek man mu nuro sina babakar dang ko lané yentub ken la gëna adina mun altiné mun kon talat lay gëna adina bay al khamis timit yaangi di la judd momit aljuma la gëna adina lu mur muray la ñi ngi dalal sim bay sun serigne ma sha Allah bismillah alhamdulillah rabbil alamin dañ wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yalla ñuko joxone ci banex suko jele tamit du nek nakar ci ñun day nek lo xamne metti xol la rek waye dañ koy sante yalla waye li cheikh ibrahima ndjay wax legi mom rek lay wax ndaw la bo xamne mën na sédé ci mom ndax ño bokko nek ci daara ji muy mom muy cheikh omar muy cheikh aboubakrin ba suñu mak ay ñor cheikh abdou malik ñun ñep ño bokko nek génération ci daara ji ci digënté 81 ans ba ñuy duggé ci 87 bi ñun ñëpp ñu ngi nekk ci daara ji mu nekk jambar ko xamni ku bëggoon jang la ku bëggoon xam xam la mën na ko sédé ci mom parce que bañuy nekk xalé ci daara ji bobu demagul li nga xamni moy ci école waye da doon jëm pour mëna wax baatu arab pour mën ko jang pour mën ko wax bokku na ci loolu taxna mu jang ci daara ji nekkon Nigeria waye bam deme ba fofu tamit dafa jall Egypte ndax bëggon na nek ci ni nga xamne sha'ir yu magi kon nuko mamam defé muy Maulana Cheikh Ibrahim sha'ir la won ko xamne da don way kon nuko serigne bi waxé su ñewon ci gamba gi dina tag yenente bi dana tag Cheikh Ibrahim Agnas waye ku amon talibé la mu nek nak jambarul islam suñ ko waxé moy liggéey rek la xamone ndax Ousmane foko fek soko gisé ci liggéey rek nga koy gis jënd ka jaay jënd suuf defar te amut ak kenn xaarma yalla man suma ko doon man de magge nak mom musuma deg ñu ne ki la jotek wala ki la xex ak wala ki la jotek wax deug yalla musuma ko fekke musuma ko gis jambur la won ku effacer wu la won ku laqatu won la tay nak yalla ñu bax ñi rek la soxla motax nak mom mu ko soxla yobbu nako waye ñun tamit dañ koy sante yalla ñu ngi ñaan bayam bobu nga xamne ligéyal na Maulana Cheikh Ibrahim ba Cheikh Ibrahim ñass gëreem ko mom tamit gëm naane bayam tamit gëreem nako ci dundam kon amna ngeermande fami dem yal nako gënal fi mu joggé té man lama gëm rek moko gënal fi ndax damay wax né le señ bi wax rek la wax kërëb dëgg ga moy feulé fi gis nga yagul wax yag na ko wax néna kën du dund témer ak ñaar fuk jeexna ci aduna témer at sax nga dund ko problème la motax nañuy jëf jëf ju bax nga xamni nit ñi nañuy bëggante ta yalla tax nañuy waxante dëgg ta yalla tax nañuy defante ta yalla tax nga xamni ëlëk so génné fi
suñna a cheikh ousmane wala ña a baye mbey mc ñene ndaysan ak baaxone yalla nako yalla yeureum ñun lool rek lañu ut ci aduna motax jëf ju baax nañ ko commencer legui yalla nako ko yalla duggal ci aduna te yalla nañ ko yalla may ñun ñep li la amone pour wax ko ci cause tv yëngu yëngu politique lima ci am moy limay wax nit su la yégué nga yëk ko ku la yégul bul ko yëk ñun mérina bay lañ am ak kawla gi ndax suñu bay lepp lum wax al kawla xé dana ci duggu ndax bëgg gëm bëgg kawla ak sop bu mu sop kawla mérina bay nak ñun ñak nañ bop bañu cheikh ibrahim ñass ñaanalé barké ndax tedd muy dox wessul fi mu wor na la yow climatiseur bi ngay tedd wor na la na yalla mayu la doole jo xamne mën nga ko fay yaangi lek lek gu neex wor na la ligeyo ligey bo xamne yalla may na lako waye barke yalla jox na lako barke bobu nak su lako joxe waro yem kenn kenn waru la jaaxal tay damay gis yo xamne day metti ci sama xol man ay ño xamne man de nawlo wuma len nawlo na len nak ci askan nawlo na len ci lo xamne ci sen melo manam doomu adam ak doomu adam waye so deme ba ci bir wor na la tay amna fo don tok ñemawuñ la fa fek tok waye xaliss buñ len di imposer wone na amna xaliss rek dama wara tollok yow mbag bo war la tek ci suuf ñukay nangu merina war nañu bañ lolu genre politicien yi di ñew ñu jël suñu juma ji nga xamne mom lañ am te cheikh ibrahima niass di dox ci li nga xamne moy xam xam dox ci sharia leg leg damay xol ba saka mané ana ñu ñun wa merina ci xam xam gu magga ana ñu ñun ci sharia gu magga jël ño xamne xamuñ qala wala kaseeran suñ ñewé ñu ñew ci kanamu juma ji ñu leen di ubbil place kanam yi di leen fa tek ngir lan ngir am am ngir lan ngir lan lolu dafa wara jeex ci merina te suñ ñewé fenn ñu bañ bëgg dé suñ paré dem fenn gogu nak moy jeex ci marina amul kenn ku mënti doon amul mo ndjay rahma amul pap demba amul kenen ak kenen man ma jaar ci tour yi wax ko nañ ñu respecté xamné marina bay gi li ñuy ñew di ñu ko wax nañ ñuy ñew diko def ñukoy gis su len nexé ñu dem ci ay nit jox len xaaliss ñu téyé ñoo ñu défendre len lolu sen problème la waye liñ mom ta bokk ko ñun ñëpp nañ ko tek ci deug deug moy deug Macky Sall mom moñu amel fay waye ñun ameluñ ko fay bañuñ ko ndax duñ bañ nit waye defal nañ ko lu nekk lepp luñ wara defal président defal nañ ko ko jëf jo xamne defal nañ ko ko ci Kaolack gi waye mom ana tay lum ñu jëfal wan ma lenn lo xamne Macky Sall def nako fi toujours dama koy wax nañ mako wax suñ mako waxe wan mako ma ñew suku jébalu ci mom APR la ci la bok waye man damay sanctionner APR sanctionner APR moy lan moy lim may wax musumako gis limi wax sama dekk musumako gis ta man sama dekk la am waye rawati na sama intérêt moy marina bay nama wan rek lum fi musa def suma ko wone ma suko jebalu ta lol nak duñ ci dekk bis ni ki tay ma ngi wax nit ñi nañ yew ko mu neex ya yor sa carte lepp nak sauf bam dess marron bi muy bop fas bi ko am loy sanctionner sanctionner ko demal jox ko ar wala nga dem jox ko yew askan bi nga set ñeneen am nañ ci ay dom nak ñu bax suñuy dom lañ ku melni pap demba bi tay suñu dom la bëgg nañ ko ngir cheikh ibrahim luñ bok waye waxuñ ci walu politique am nañ suñu dom mo xamne benjelum la talibé bay la ku bëgg merina la kuy jema defar la nako dimbalé ndaw la koku moy politique kokoy politicien ndaw la tollu na ci ndaw muy benjelum boma nako jappalé mom président ta fam nekké xamna lan moy luñuy défaré nuñuy tabaxé nuñuy téggé nako jappalé dimbalé ko mérina gi boba mu mën ñoo jappalé suko jappalé rek daf ñuy jappalé kon lool lañ koy wax ci bopam bañuñ ko dé waye dinañ ko sanctionner ba xaar lenen di ñew lool lañ bëgg té lool lay lancer assalamu alaykum wa rahmatullah